daa ko defee ci waxtu wi ci fàttalante mbokk yi ci li nu indi ci àddina te bàyyi nu fi te mooy jaamu yàlla ak liggéey. tey dañu fas yéene dikk ak mbokk yi ci waxtaan wu am solo, tomb bu am solo boo xam ne day jëm ci rek ci wàccaaw bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ dëgmal di hisrina muharram di guddi gi nga xam ne ci la sëriñ bi radiyallahu taala anhu wa arda ñibbisee Tuuba di yaay rek boroomam subhanahu wa taala gisanteeg soppam ba sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la doon liggéeyal ak mboolem gaa ñu baax ñépp. bis bu màgg boo xam ne bis bu rëy rëy la ci lislaam waaye bis bu màgg bu rëy itam ci yoonu murit, xaasatan njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha nga xam ne ñu koy taxaw di ñaanal al xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha sëriñ Ahmadou Muxtaar Mbàkke ak mboolem njabootu sëriñ Mouhamadou Moustapha gépp ak mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gépp yàlla yàggal leen fi ba bis bu ñu yàgg ko taxaw. ci loolu ku lañ bëgg a waxtaane indi xutba boo xam ne xutba bu siiw la, ñu ko tuddee xutbatu Wamsasin. sëriñ bi radiyallahu taala anhu moo ko defoon ci fanam yu mujj ci njaareem. muy waxtaan woo xam ne waxtaan wu am solo la, wu yéeme boo xam ne waxtu ne day mat di fàttale, rawatina mu ñu àgg ci bis yu mel nii di ko fàttali njaboot gi ak jullit ñi ngir li ci nekk ci ay waare ak i dénkaane ñu mën koo fàttali ko mën koo jariñoo bu baax a baax. na ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam defee woon ci mujjam, xanam yu mujj ci àddina la ci ëpp ay dénkaane la ak i waare ak delloo nit ñi ci yàlla ñu xam ne àddina kër la goo xam ne yàlla daf ko sàkk rek ngir mu doon kërug jaaruwaay, waaye kenn ku yàlla bind ko fi sax amut. sëñ Mat Lamin radiyallahu taala anhu moo koy nettali tudd ko xutbatu Wamsasin, nettali na ko sëriñ bi defee woon mu archive ko bind ko. day wax ni sëriñ bi radiyallahu anhu ci mu jóg dundam xam ne xutba bi mu ko defee ñett fan lañ ci teg wala ñaar, boobu lañ ko mujj gis radiyallahu taala anhu. ndax na sëriñ bi radiyallahu anhu dafa digle ñu nit ñi dajaloo, dafa diggal ñu dajaleel ko nit ñi bisub gaaw sadisa xasara muharram xaama Wamsasin, fukki fan ak juróom benn ci weeru muharram. suñ mën la mi ne ci la sëñ bi digle ñu dajale nit ñi mbooloo mi teew ci kanamam. 1346 la dëppal ci gàddaay gi, bu dee ci ati tubaab 1927 ginnaaw julli takkusaan bi mbooloo mi daje. bu ñu jullee takkusaan ba noppi mu jàkkaloog mbooloo mi radiyallahu anhu daal di laaj ñaata fan la tey jii ci bis bi ci weer wi, ñaata fan lañ toll fi mu ne ci weer wi, ñaata fan daal lañ am tey jiiti ci weer wi yi ñu nekk ci weer muharram. ñu ne ko tey la fukki fan ak juróom benn ci weer wi. mu ne maa ngi leen di dénk ngeen dalal seen jëmm te dalal njaboot gi, dalal seenu njaboot te wàññi wëndeelu gu bari gi ak faddu gu bari gi, am tukki yu bari yi ngeen di def leen ko wàññi, lu dul loo xam ne lu mënta ñàkk la bañ àgg te bisub gàmmu ba wala boog ba weeri ko man sax ñëpp nañ dakkal seeni tukki ba weeru gàmmu yépp jeex, loolu lu nga xam ne lu mënta ñàkk la. daay tàmbali dénkaane yi
daan ne yéen nit ñi jaamu ji leen yàlla jaamu ji leen yàlla yàlla mi leen boyal yàlla mi leen bind te boyal leen ngeen jaamu yàlla bu ñu bind jaam ñi daf leen bind képp ngir ñu jaamu ko amul leneen wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni kon nag mu ne jaamu ji leen yàlla mi leen bind boyal leen ci taw fii xam ngeen mën koo jaamu kon nag dem leen jaamu ji yàlla borom boobu subhanahu wa taala ndax am na ñoo xam ne kat yàlla tënk ni leen ci coobare boppam ba jaamu googu mënuñ koo def benn li ko saab ñaar rek benn seenu wedd gi ñu wedd yàlla borom subhanahu wa taala tax na mënuñ koo jaamu aslan ndax yàlla moom boo ko gëmut mënoo wax ba mën koo jaamu mënta nekk wala boog am na ñoo xam ne mën nañ ko jaamu waaye bakkaar yu bari yi ñu dëkkee def tax na jaamu ga mënuñ koo rafetal buñ dee jaamu yi yàlla itam jaamu ga awtur képp la ndax la yàlla santaane ca jaamu mënuñ koo rafetal mënuñ koo matal te lii la ko sax mooy bakkaar yu bari xam na ni ngeen sant yàlla mooy mi nga xam ne moo leen defal tawfiixu ubbi seen dënn dool seeni cër da ngeen am tawfiix mën koo jaamu ndax am na ñoo xam ne xañ na leen ko am na ñoo xam ne mënuñoo def dara ca jaamu yàlla la gën a néew ci jaamu mënuñ ko wala boog am na joxe buñ ko mënee itam jaamu yàlla gi yàlla am ci soxla ndax la ci yàlla soxla ci ak sellal mënuñ ko kon nag ngeen sant yàlla te jaamu yàlla borom boobu subhanahu wa taala daane bokk na ci àq yàlla mi nga xam ne moo leen xamal ay ndigalam te ndigalam yooyu kat nee na képp ku ci tënk comme la jëmee dala foo mat mooy àjjana ndigali yàlla yi fa muy jëmee nit ki mooy du bàyyi ba tàbbal ko àjjana te mooy kërug fayam àjjana jooju nag boo fa xasee ba tàbbi noppi te ngaa xam dara ci lépp luy xeetu aw naqar wala ab coona wala lu ko ndur mbégte la mu sax dàkk ba ilaa yawmi diin moo fa nekk kon nag bokk na ci àq yàlla moomu mi leen defal tawfiix ngeen xam ay ndigalam mooy ngeen topp ko ngeen topp yàlla te jëfandikoo lim leen digal parce que nag ngeen mën a am texe goo xam ne as-saada al-abadiyya lay doon mooy texe goo xam ne ak texe di dooru ci topp ba ilaa yawmi diin bokk na ci àq yàlla moom itam mi leen xamal ay tereem ba ngeen mën ko wattandiku ndax tere yàlla yi cëpp ko ci nuuru sax ca fa mu lay jëme mooy sawara maasallahi minha te foofu ko fa xas dugg noppi nga yëgga ci lu lépp luy xeetu bànneex noppi nga ko yëggati foofu këru naqar la aku tiis ba ilaa yawmi diini ak gàcce ak toroxte goo xam ne dootu takk ba ilaa yawmi diini boo fa xasee tàbbi nga fa maasallahi minha kon bokk na ci àq yàlla moom mi nga xam ne moo leen xamal digal yi ngeen koy jëfe xamal leen tere yi ngeen koy wattandiku bokk na ci àqam mooy ngeen nangu lim leen di digal tey wattandiku lim leen di tere ba keroog ngeen mën a am texe goo xam ne an najaatul kaamila lay doon texe gu mat sëkk goo xam ne war raaxa ad daa'ima ak noflaay gu mat sëkk goo xam ne boo la jaxasee ba tab bi dootu xamante lépp luy xeetu naqar wala aw kiis kon neen sant yàlla moomu ngeen sant yàlla te jéem a jëfandikoo ay ndigalam te jéem a wattandiku ay tere mu teg te ne maa ngi leen di dénk ngeen jubale seeni gis-gis seeni bët ngeen jëmale seeni yitte ak seeni bët ci ñaari masala yi may bëgg a tudd ci ñaari tomb yi may bëgg a tudd mooy ngeen xam lii leen yàlla digal te ngeen koy jëfandikoo ngeen xam lii leen yàlla tere ngeen koy wattandiku te ngeen takk seen ñaari loxo ba dëgër nag ci ñaar yi ma tudd mooy seen lépp neen ci ngoy ndigal yàlla yooyu xam li leen yàlla digal ngeen sax ca xam li leen yàlla tere ngeen wattandiku maa ngi leen digal nee na ngeen ngoy ci seen ñaari loxo bu dëgër a dëgër ndax nee na xam-xam yu njëkk ñi ak ñu mujj ya génnul ñaar yooyu mooy xam li leen yàlla digal ñu ne ca xam li leen yàlla wattandikuloo ñu wattandikuloo
ñu wàttani ko bàyyi ko bañ koy jëfandikoo. nee na ku jiitu ci loolu nga jiitoo sabaqa man sabaqa wa fadala man fadala min al awwalina wal axirina. nit ñu njëkk ña ak nit ñu mujj ña seenum raw lañ rawee mooy xam li leen yàlla digal ñu ne ca, xam li leen yàlla wattandikuloo ñu wattandikuloo ñu bàyyi ko. nee na kuy raw ca nga rawee, kuy jiitu ca nga jiitoo, kuy gën nit ca nga koy gënee. mu teg te ne maa ngi leen ni digal ngeen farlu ci waxtu juróom radiyallahu anhu. mu mel ne loolu itam mun demee ci xutba bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mujj dénkaane ci xajjatul wadaa, wala boog keroog fanam maanaam nooy mujj ca dundam bokk na ca lëm dénkaane mooy julli, farlu ci julli. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisub altine bi mu fi bàyyi ko, bi mu nekkee ci néeg soxna Aïsa radiyallahu anha, dafa muri róodu bi ci biir jàkk gis saxaaba yi ñu julli, mu mbég bu rëy, mbégte mu rëy nga xam ne ñoom kat lam leen digloo ñanga ca, te julli moo gën a màgg ci lislaam. xëy moom la mujj dénk, bokk na ci li mu mujj dénkaane caw làmmiñam moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. sëriñ bi itam bokk na ci li mu mujj dénkaane ci mbooloo mooy ñu farlu ci julli waxtu juróomi, te fonk sarax te fonk ñaan. mu ne ñett yi mel ne amul ci àddina lu ko ëpp njariñ. waxtu juróomi boo ko fonkee, fonk sarax ngir yàlla, tey ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala loo man si kam kattan, da nga am ndimbalu tey ak ndimbalu alaaxira. sëñ ma Lamin nee na bi mu sëñ bi wax yi lee nag dafa dellu daal di fatu radiyallahu ta'ala anhu. nee na ba julli timis njëkk bi julli bi nee na bi ñu jullee timis nag mu delsi, bi ñu jullee timis ba noppi ma jàkkaaroog mbooloo mi daal di juñu sëñ ma Lamin bu Dagana radiyallahu anhu aminu sirrihi moo ko jàngal ma suratul baqara, mbooloo maa ngi teew. sëñ ma Lamin nee na mu tàmbali di jàng alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna as-salaata wa mimma rasaqnaahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unsila ilayka wa ma unsila min qablik wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflixuun. sëñ ma Lamin neen sëñ bi ne ko taxawal mu taxaw, mu ne ko loolu mooy melo way gëm ñi. dañuy taxawal ñuy gëm xaybu la yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xibaar ko jullit ñi ci burum xaybu ak la ci aju lépp dañ koy gëm nañ ko war a gëmee. di taxawal waxtu juróom yi yéen yàlla war a sëgal ñu koy dépassé ci yoonu yàlla, gëm li yàlla wàcce ci ñoom, gëm li yàlla wàcce ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ña ko jiitu woon, gëm bis penc. sëñ bi ne ko loolu mooy melaw way gëm. nee na mu ne ko bismillah jàllal, mu teg ci inna alladina kafaru sawaa'un alayhim andartahum am lam tundirhum la yu'minuun xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa wa lahum adabun azim. sëriñ bi radiyallahu anhu ne ko taxawal mu taxaw, mu ne ko ñooy yëfër yi way wedd ñi, ñooy yàlla nopp na ci ñoom xupp ak waar ak lépp ci yam, dara mu dugg ci seen xol, lu jaar ci seen nopp yi day génn ci nopp bee jàll, ndax ñoo yàlla dafa kaske seen xol. mënu ko continuer waatal mu rek wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin yuqaadi'uuna allaha walladina amanu wa ma yuqaadi'uuna illa anfusahum wa yasmurun fi qulubihim maradun fazaadahum allahu marada wa lahum azaabun aliim bima kaanu yukazzibuun. sëñ bi radiyallahu anhu ne ko taxawal, ne ko loolu mooy melaw
naafiq yi nga xam ne ñu njëkk ña al mu'minuuna daf leena misaal ci ndax ubbeeku la wax